الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى إمامه خطبتنا المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk internet Nassirou TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bége ñi nga xam ne ñoo nekk biir réew mi ak bitim réew ku ci nekk ñu ngi lay fekk fi nga toog di la jox suñu loxoy xol di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen site Nassirou TV nag fas yéene ànd ak yéen ci ay waxtaanu diina yu am solo fas yéene ci feggoog Oustaz Babacar Thioub waaye fàttewuñu mukk di nuyu di ziar al cheikh al imam Mouhamad Niass ak complexe Nasir Haq bil Haq yëpp di leen bëgge macha allah. kon du ñu def rek lu dul bàyyi suñu gantay incha allah mu nuyoo ma Oustaz Babacar Thioub ñu fas yéene nag waxtaan ak moom tey ci ponk yu am solo muy li nga xamante ne moom mooy yàlla ci nit ki ban njeexit la war a mën a am ci nit ki. tomb boobu ak yu ñu mel lañu fas yéene waxtaan ak moom incha allahu al Oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fadilatul Oustaz Ibrahim Diallo ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu équipe bi nga àndal di liggéey di nuyu ki jiite lii lépp muy imam Mouhamad Niass di xaar laaj yi incha allah rabbi ñu indi si suñu kéemtalaayu xam-xam. incha allah imam comme ni nga ko waxee rek macha allah ñu ngi lay delloo nuyoo te lay bëgg bu baax macha allah. kon mbokk internet fi ñu war a dooleeg suñu waxtaan ak moom rek mooy laataa ñu koy wax sax laataa ñuy wax li nga xamante ne moom mooy njeexitu mooy yàlla nu muy def ci jaam bi d'abord dañu bëggoon xam ba pare lan mooy yàlla. mooy yàlla mooy lan ba pare yaa Oustaz ñu doogoy dugg nag ci lan ban njeexit la mën a def ci ki nga xamante ne moom mooy jullit bi. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñu ngi nuyu mboolem ñuy topp site bii di Nassirou TV di leen gërëm bu baax di la nuyuwaat beneen yoon yow Cheikh Ibrahima ak sa équipe. mooy yàlla mën nañoo wax ne mooy wuteeg yàlla dafa am ñaari xaaj nag. dafa am loo xam ne yàlla daf koo tere te soo ko defee mu teg la daan maanaam mu mbugal la kooku moo tudd lu xaraam. am loo xam ne yàlla daf koo tere waaye soo ko defee tegul la benn daan du la mbugal du la def dara waaye nag tere na la loolu moo tudd luñ sib wala loo xam ne anut ak teggin. su ko defee loolu rek mooy yàlla. su yàlla ne jaaral fii nga jaar feneen fu mu waxut benn loolu yàlla tere la nekk loo xam ne nii lum diisal la soo wuteeg ndigalam rek mu mbugal la def nga lu xaram. wala boog muy loo xam ne tere boo xam ne diisalut ko soo wuteeg ndigalam mën na laa bañ a mbugal su boobaa loolu du xaraam waaye dañ ko sib maanaam gënul daal. lii daal mooy yàlla mooy wuteeg sa borom subhanahu wa taala. al imam al Oustaz mooy yàlla boobu ban njeexit la mën a def ci nga xamante ne moom mooy ci jullit bi. waaw Cheikh Ibrahima loolu de defe naa xajul ci benn émission xajul ci benn waxtaan. waaye ñu indi ci dara rek. man ngaa gàttal ne moo yàlla. mboolem musiba. mboolem fitna. moo koy waral. moom mooy yàlla. mooy waral jafe-jafe yëpp jafe-jafe bu ndaw ak bu mag. yëpp moo yàlla ci lay juddoo. bu dul woon moo yàlla
nit ñëpp dañuy nekk ci jàmm du ñu am benn problème yàlla wax na ci alquran ne walaw anna ahla alqura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kadabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun nee na bu fekkoon ne dañoo ragal yàlla di jëfee ndigal yi di bàyyi tere yi buñ defoon loolu moo bil leen barke asamaan ak suuf du ngeen gis benn jafe-jafe waaye dañoo mooy yàlla weddi ko yàlla nee na ma jàppee leen la ñuy def ci lu bon teg leen ay naqar ak ay fitna ak ay jafe-jafe waxaayit ne su fekkoon ne ragal nañ yàlla wala an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqan su fekkoon ne ragal nañ yàlla koroon mën naan dal leen ndox mu yaatu te neex muy wërsëg bu bëri dinaa leen ko jox waaye ragaluñ yàlla moo tax yàlla teg leen fitna waxaat ne buñ ragaloon yàlla la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim danañ lekk seen kaw ak si seen suuf maanaam yàlla dana leen ubbil meññet yu jugee ci kaw garab yi ak si suuf mooy meññet yi sax ci suuf comme gerte yeeg pataas yeeg yooyu ñii ne déedéet dafa bëgg wax ne bu ngeen ragaloon yàlla yàlla dana leen indil barkeb asamaan ubbil leen xam-xam yi nga xam ne nii dafa nëbbu ak xam-xam yi nga xam ni dañ koy jàng ci kaw suuf kon ragal yàlla ci la lépp nekk contraire bu muy mooy yàlla nag moo waral musiba yëpp lan mooy musiba lan mooy fitna mooy jafe-jafe bu la dal kan moo la ko teg yàlla lu tax mu teg la ko yàlla daf ne moom du tooñ inna laa laa yazlimu misqaala zarra yàlla du tooñ lu toll ni sànqale kon lu mu la teg ci naqar rek yaa ko liggéey mais soo fàgguwul musiba yàlla du la teg benn naqar kon naqar yiñ am yëpp mu tuuti ak mu bëri ñun ñoo ko def yàlla waxaat ci alquran ne wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kathirin lu leen mën a dal ci musiba yéen a ko fàggu si seeni loxo maanaam yéen a ko liggéey te nag yàlla nee na baale naa lu bëri nag su ma leen toppoon koroon ci naqar ngeen di dëkk ak jafe-jafe lu wér wallahi wax na ko ci beneen aaya walaw yuaaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamman yàlla nee na nit ñi su ma leen jàppe woon la ñuy def ci ñaawteef kenn du des ci kaw suuf wallahi ndax bëri na lool waaye nag dama leen xaaree ab bis mooy yomal xiyaamati bis boobu bu ñëwee yàlla dana fay ñëpp ku nekk la nga doon def kon am na mbugal yoo xam ne nii fii la ko yàlla fayee mais yu bëri denc na ko yàlla du bàyyi dara wallahi bàyyi dara mais dafa am waxtu woo xam ne nii ci lay réglé waxtu woowu tànk jotu moom yàkkamtuwut ku lewet la wallahi yàkkamtuwut mën na laa bàyyi nga def lu la neex mais bu waxtu jotee dana la fay i'malu maa shi'tum la wax def leen lu leen neex maa ngi gis te danaa ko fay su ko defee laay yooyu war na ne musiba bu ñu mën a dal ñoo ko liggéey te li yàlla baale mu ëpp ndax bàkkaar bu nit mën a def ak mbugalam bu ko yàlla jéggalut bàkkaar bu nit mën a def rek ci bàkkaar yi nga xam ni yàlla daf ko aaye teg ci daan am na mbugal mu ci war am na mbugalu boppam daal am na mbugalam bu ko yàlla baalewut bu ko yàlla baalewut moo tax doomu aadama naqar yi koy dal ak jafe-jafe yi ci bàkkaaram la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dégg bu la jam sax ci sa bàkkaar la dégg bu la jam sax yow yaa def loo xam ne ni neexul yàlla yàlla tàggat dégg boobu mu jam la allahu akbar doomu aadama su fekkee topp na yàlla moo yut ko benn yoon du am benn naqar waaye jafe-jafe yu koy dal yëpp ci àdduna yonentu nee na moo xam njàqare la wala tiitaange wala feebar wala lu mu mën a doon nee na bakkaaram yi moo ko waral moom la yàlla wax ci alquran wa man yaamal su'an yujza bi ku def lu ñaaw ñu fay la ko loola waral nit su yeewoo du tuumal kenn lu ko mën a dal rek daf koy delloo ci boppam xataa bu jaaree ci ay mbindeef moom bu meloon ni mu war a mel yàlla du xiir mbindeef yooyu ci kawam waaye ñàkk mel ni mu war a mel ah moo tax bakkaar yi dal ci kawam bu bakkaar yi dalee ci kawam nag ni muy feeñee mooy ay naqar ak ay jafe-jafe ak ay tiitaange ak ay problème yoo xam ne daf koy dund ci àddunaam fekk moom rek moo ko teg boppam. maanaam dund gu xat lay dund daal. dund bu xat. loolu moom moo ko teg boppam. Imaam Ali dafa mos a rodd maanaam dafa mos a dagg. ñu laaj ko lu ko waral mu ne samay bakkaar rek. Allah moom tuumaalul kenn daf ne bakkaar yu bëri moo ma teg li waaw bakkaar yu bëri moo ma teg li yàlla jàngal nañu mbooloo ci alquran wa ka'ayyin
min nabiyin qutila maahu ribiyuuna kasirun nee na wa maa kaana qawluhum illa an qaalu rabbana xfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana dañoo dem ci xare ñu not leen rey ci ñoom mbooloo mu bëri lañ wax mooy yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar ëppal gi ñu ëppal ñoom dañoo tuumaal seen bopp xam ne bàkkaar dañ nekkee moo tax yàlla teg leen li naqar bi nga xam ne ñu ngi koy dund kon su ko defee loolu mën nga cee déggee ne bàkkaar yi ñoo waral musiba yëpp comme ni ko laay ji waxee mën ngaa wax ne yaram dafa am jàngoro yaram nit ki waaw day am jàngoro jàngoro yi am na lu koy waral mooy microbe yi tilim yeeg salte yi bu nekk am na jàngoro ju muy def ci nit ki jàngoro yi ruuxu nag mooy bàkkaar bàkkaar bu nekk rek am na nu muy loree nit ki bu ruuxam tilimee dafay am ay jafe-jafe yoo xam ne dafay feeñ ci bitti yaramam muy am ay naqar am ay jafe-jafe am ay fitna am ay tiitaange yoo xam ni dafa yaakaar ne leneen la ko waral dañ maa liggéey dañ maa nangam dañ fekk dara bàkkaaram yi moo bëri rek bis bu bàkkaar yi setee rek yàlla musal ko ci loolu lépp bàkkaar yi nag léeg-léeg yàlla teg la naqar pour faar ko pour effacer ko maanaam nga nekk jaam bu yàlla bëgg bëgg na nga dugg aljana te say bàkkaar bëri na mu teg la ay problème pour faar ko waaye boo xoolee sa bàkkaar moo ko waral rek bàkkaar yi la waaw moo waral problème yooyu dal la kon su ko defee mën ngaa wax ne bàkkaar mooy jàngoroy ruuxu mooy tilimal ruuxu ba ruuxu tilim mën ngaa wax ne bàkkaar xalu safara boo dëggee xalu safara sa tànk dana la gaañ boo ko defee ci bët bi mën naa gumbaloo bët ba boo ko defee ci loxo bi bu yàggee mën na koo làggiloo bàkkaar yi noonu lay lakkee ruuxu ñun nag mën nañoo bañ a yëg lakk ki fii ci àdduna ndax xiir gi ñu xiir ci àdduna ak bëgg ko lool comme xale buy fo man yaram bi mën naa dagg waaye du ko yëg ndax tàngaay yaramam ak xiir gi mu xiir ci foom waaye bu dalee rek dana yëg ne am na fitna ñun tamit bàkkaar yi daf ñuy lakk mais mën nañoo bañ a yëg lakkaay gi buñ demee ba ci bàmmeel te nañ xam ne bàkkaar kan di ko def doon lakk léegi lenn ci lakkaay bàkkaar gi moom foog nga yëg ko mooy naqar yi nga am ci àdduna bokk na ni muy feeñee ci nit ki mooy topp yàlla daf koy jafe mooy yàlla yomb ko nit ki bu demee ba bu bëggee julli mu diis ci moom xoor métti ci moom lool topp yàlla jafe ko lool mooy yàlla yomb ko lool nga xam ne bëri na bàkkaar ndax lan ndax inna laa tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban yàlla dafa teey du nangu lu mooy lu teey kon yàlla du tànn nit ku koy liggéeyal te setut nit ki bu tilimee mënul nekk jaamu yàlla bu sell buy jaamu yàlla nu mu ko bëggee ndax yàlla mooy tànn ñu koy liggéeyal yàlla léppam daf koy segg yow sax say liggéeykat il faut nga tànn leen xool nuñ mel yàlla it ñoo koy jaamu di ko jege di ko sujjootal di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem mooy ñu set ni moo tax bàkkaar bu bëree ci nit ki yàlla daf koy dàq mandarga ba mooy dana bëgg jaamu yàlla de bëgg na ko ci xolam de waaye mënu ko ndax bàkkaar yu bëri yi parce que yaram bi teewut loolu la yàlla wax ci naafiq yi ne wa idaa qaamu ila salaati qaamu kusaala buñ jógee pour julli sax dañuy tayal ngistal nit ñi moo leen tax a julli waaye bu fa nit ñi nekkutoon sax duñ julli far wala yazkuruna allaha illa qalilan lu néew nga leen di fekk ñu toog di tudd yàlla bàkkaar danay def loolu ci nit ki nga xam ne bu bëggee jaamu yàlla dafay tayal bu bëggee mooy yàlla nag mooy yàlla gi daf koy yomb lool loolu bàkkaar dana koy waral bàkkaar danay waral nit ki ñemee def mooy yàlla te du tiit maanaam musiba bu ne nit mën na ko def ba pare jàpp ne defut dara borom xam-xam yi sax am na ñu ne mooy yàlla bu mag mooy nga def lu bàkkaar jàpp ne defoo dara ñu ne loolu mooy bàkkaar bu mag yow rek ku la tooñ jàpp ne tooñul la tooñ bi dana rëy ci yow lu mu tuuti tuuti ndax dafa jàpp ne tooñ bi àqam la rawatina yàlla di def ñaawteef ba pare jàpp ne defoo dara doo tiit doo def dara lu ne ñeme nga koo def kooku bàkkaar dana koy waral moom la alquran wax wa yamudduhum fi tuxyaanihim yamahuun dañuy def bàkkaar yàlla bàyyi leen seen ñaawteef googu ñuy déng-déng di maanaam duñ xam fu ñu war a teg seen tànk toujours rek ñu ngi ci ñaawteef ñu ngi ci bàkkaar ñu ngi ci lu bon yàlla nee na maa leen bàyyi ci loolu pour seen bàkkaar yi yokk ba ëllëg bu ma leen di fay duñ mën a rëcc jaam bu ko yàlla bëggee daf koy teel a yar bu commencé def ñaawteef rek dafay gis ay problème yu mag ci kanamam mu arrêté waaye bu ko yàlla soxlawut daf koy bàyyi muy def bàkkaar du ko def dara mu di ko jox sax xewal fekk xewal yàlla joxul ko pour xewalal ko mais daf koo jox
pour wër ko ndomb mu mën a continuer ci bàkkaaram yi rek parce que yàlla soxlawul jaam boobu su demee ba bàkkaar yi bëri nag buy mbugal mi ñëw dootu ko attan tey du amati benn lay kon continuer ci bàkkaar tuuboo delloo gannaaw ragaloo jàpp ne defoo dara mandargaay sori yàlla la mandargaay bàkkaar yu bëri la parce que balaa la yàlla def noonu rek foofu sa bàkkaar yu bëri yàlla teg la fitna nga def bàkkaar mu teg la fitna aliyeeroo mu teg la natt aliyeeroo ah da lay bàyyi moom ku bëri yërmande la nga sax si sa bàkkaar yi mu jox lay xewal rek waaye mujj ga mooy ñaaw doo am mujj bu rafet doo am mujj gu rafet doo may woye mu duum fi tuxyaan wi amoon loolu la ñuy tuddee istidraaj istidraaj mooy ngay def bàkkaar yàlla bàyyi la noonu seetaan la nga ne ah man de su ma nekkoon ci lu bon comme ni ko gars yi waxee du ma am nangam du ma am nangam kon li may def dara nekku ci xaaral ma continuer buy mbugal ma ñëw nag ci ngay door a xam ne ndeke li nga nekkoon dara baaxu ci loolu bàkkaar daf koy waral continuer ci ñaawteef yi ak sax ci bàkkaar dana waral xol bu faaru loolu nag mooy doye bàkkaar doomu aadama bu juddoo xolam dafay set wecc weex tàll mel ni kayit mu gëm yàlla suy def bàkkaar dafay soppeeku tomb yu ñuul di tomb ci xol bi bu tomb yooyu bëree xol ba dafay muuru moom la Alxuraan wa kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun lañ laan def ci bàkkaar moo gàkk seen xol yi tilimal ko bu xol bi tilimee nag lu ci doomu aadama bi jëlee mooy kooku du bëggati lu baax du bëggati ñu baax yakaaduuna yastuuna billazina yatluuna alayhim ayatina alquran nee na boo leen wax dëgg sax ñu bëgg laa song ndax ñoom bëgguñ lu baax boo leen waxtaan ba ne qaala laahu qaala rasul yàq nga waxtaan wa ñu ngi fudd wala ñuy nelaw mais nag fekk yaa ngi wax ci loo xam ni lu neex seytaan la ñu ngi kontaan xol bu faaru danay waral loolu xol bu faaroo borom maanaam du yëgati dara ci lu baax te it lépp caaxaan la koy def waaraate yi sax xam nga xol bu faar lu tax mu bon mooy da nga koy waar di ko fàttali yàlla mu yaakaar ne yow da ngay caaxaan rek dana dem ba àllaaxira sax day wax rek waaye gëmatu ko bu baax waaw yow da nga koy xool jàpp na julit la nga di ko waar naan ko ragalal yàlla àllaaxira nangam safara nangam fekk moom gëmatul loolu xol bu faaru danay waral loolu nit dem ba yegg foofu nga xam ni mboolem luy nit ñi wax daf naa ñii dañuy caaxaan rek loolu mooy yàlla moo koy waral mooy yàlla mooy waral xol bi faaru ba nit ki dootu gëmati sax àllaaxira yonent bi sax daf ci sikki sàkk loolu am na ñu fa yegg jàpp nañ ne mbir yi àdduna rek la affaire àllaaxira boo leen koy wax sax gëmatuñ ko mbaax ñoom mën nañoo wax ga waaye gëmuñ ko sax mën nañ laa déglu waaye li ngay wax du dugg seen xol yi parce que gëmatuñ li ngay wax am naam amut loolu bàkkaar dana koy waral parce que borom xam-xam dañ ne bàkkaar danay waral nit def beneen bàkkaar bu ndaw dana waral nga def beneen bàkkaar bu gën a mag boobu waral nga def beneen bàkkaar bu gën a mag boobu yóbbeele ci bàkkaar bu mag boobu yóbbeele ci kéeféer moo tax ku xeeb bàkkaar da ngaa xamul ndax bàkkaar dafay waral bàkkaar keroog xare Uhud saxaaba yi yonent bi leen wax taxaw leen ci doj bii bu leen wàcc buñ ñu gañee ak buñ gañee bu leen wàcc yàlla may ndam jullit ñi su ko defee saxaaba yi gaaw ñooñu nekkoon ci doj bi wàcc wuuteeg ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nattoo leen beneen bàkkaar moo ñu daw ci xare ba yàlla ne wuuteeg ngeen wuuteeg ndigal moo waral ma nattoo leen ngeen defaat beneen bàkkaar bu ko gën a mag mooy daw ci xare ñu nattu leen yàlla teg mbugal seen kaw xéeféer yi dal seen kaw mu métti lool bañ daw bàkkaar googu moo waral bàkkaar bi nit nag bu bàyyiwut bàkkaar yi bu yàggee xol bi dafay faaru mooy alquran wax bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna li ñu doon def moo gàkk seen xol yi borom xol bu faaru nag mooy ki gën a bon ci bàkkaarkat yi ndax koo gëmatu dara loo ko mën a wax dootu ko gëmati kon loolu bàkkaar dana koy waral mooy xol bu dee xol bu faaru xol bu dee bàkkaar daf koy waral wallaahi naka noonu bàkkaar dana waral ñu dàq nit ki ci péeb yàlla ba moo tax nit bu mu wax ne jege naa yàlla xaritu yàlla wali yàlla lu ma ñaan mu nangu sama kurus baax na yàlla nga may wan ay kashfu mën naa def lu ma neex amul ku am kattan def lu ko neex déedéet wallaahi jaam fu mu mën a toll topp ndigal bàyyi tere rek moo ko jig wallaahi moo ko war waaw iblis jaamu yàlla loon bu baax lim jaamu yàlla ñun ñëpp kenn jaamu ko yàlla moom iblis doonul malaaka waaye yéeg na ci malaaka yi ba nekk seen sang ndax dàq leen jaamu yàlla
jinne la waaye ba ko yàlla booleeg malaaka yi mujj na yilif malaaka yi yàlla boole na ko ci ñuy garder aljana iblis tuddee nañ ko aarif ko xam boromam c'est vrai boo natt ci suuf rek iblis jaamu na fa yàlla waaye bakkaar moo tax ñu dàq ko ci péeb yàlla ba mu sori yàlla sori aljana sori yërmaane yàlla xal ko bay laa yawmi diine du baaxati muy bakkaar ab rëy kon bakkaar danay waral nit ku jege yàlla yàlla dàq ko mu sori ko Balaam ibnu Baamura jaama bi yàlla loon boo xam ne amoon na ismullahi azam tur yàlla bu mag bi lu Balaam ñaan dafay nangu kenn mënu ci dara am na barab bu mu doon ñaanee benn doj bis ñëw ñu fexe ba mu noonoog yonentu yàlla xam nga yëpp yonentu ku noonu ak moom torox wallaay moom torox de ñu ne ko ñaanalal yonent yàlla Moussa lu bon ndax ay nitam dañoo jot ak yonent yàlla Moussa ñu ne ko ñaanalal yonent yàlla Moussa lu bon mu ne leen naka laa ko ñaanalee lu bon te fekk moom yonentu la ñu ne ko ñaanal ko mu bañ ñi boole ko soxna sa moom nag dafa bëggoon soxnaam soxna ci yéy nopp bi ni ko gars yi di waxee ba mu nangu ba mu nangoo mu war mbaamam ne dafay ñaanale yonent yàlla Moussa lu bon mbaam mi bañ mu jéem mbaam mi bañ mu jig mbaam mee wax ak moom na ko nan laay demee te malaaka yaa ngi ni taxaw sama kanam yow mii da ngaa jug pour ñaanali xaritu yàlla bi loolu mënumaa dem mu wàcceel boppam xam nga foofu la waroon dëpp waaw mu wàcceel boppam yéeg di ñaanal yonent yàlla Moussa yàlla damm làmmiñ bi lu bon lu ne mu ñaanal ko boppam ak aw nitam lu baax mu ñaanal ko yonent yàlla Moussa mënu ci dara ba mu pare ñu ne ko yow toskari ñeel na la ñun nga ñaanal lu bon mu ne sama làmmiñ bi yàllaa ko moom moo ciy tudd lu ko neex kooku ba mu jéemee def lu bon ci jaamu bi yàlla bu baax bàkkaar boobu moo ko yóbbee yàlla toroxal ko ba mu pare génne làmmiñ bi mu mel ni xaj yàlla nee na loo mujj def ko mu mel ni xaj boo ko bàyyee ma ngay yelkat boo ko sëfee ma ngay yelkat boo ko téye mu yelkat boo ko bàyyee mu dem mu yelkat comme xaj yàlla mujj ko dàq mujj ko def noonam xalak ko nettali histoire am ci alxuraan tuddee ko comme xaj kon bàkkaar mooy ñàkk tënku ci ndigal bàyyi tere danay waral nga jege yàlla ba pare yàlla dàq la Barsisa jaama bi yàlla la woon bu baax ci banu Israël lu mu ñaanaan it moom it yàlla daf ko doon nangu waaye bis dafa ñëw seytaane bëgg koo fexeel ndax seytaane ñu baax ñi la soxla dem seeti doomi buur ba bu rafet bu jigéen seytaane dugg doomu buur bi muy daanu mooy leen bu ngeen ko yóbbee si Barsisa bu ko fajee dana wér ñu indil ko Barsisa mu wér ñu delloowaat ko ci kër ga mu daanuwaat seytaan ne leen baleen ko fa ndax bu ngeen ko fa bàyyee dana wér comme que saa yu fa demee wér baleen ko foofu mu nekk fa ab waxtu ab temps daal ñu bàyyi ko fa Iblis dikkal ko bu ko dikkalee seytaane bu ko dikkalee maa ngi wax Iblis waaye benn seytaane la ko yàlla boole bu ko dikkalee daf koy daane dindi awra yi Barsisa ngi xool mu taaralal ndaw si ci góor gi Barsisa dem ba si këram mu yegg ci ndaw si xam nga ñoom ñaar ñoo nekk mu yegg ci moom bàkkaar a ngoog bàkkaar boobu xool fu mu ko jëmale ba mu yeggee ci ndaw si ëmb seytaane ne ko def nga musiba de ak ni nga toll ak li la yàlla may ak fu la nit ñi teg nga def lii mais boo nga rey ko suul ko boo ko defu daa am problème mu rey ko moo tax bàkkaar danay waral beneen bàkkaar ba mu ko reyee suul ko seytaane dikkal njabootu buur ga toog lu yàgg gisuñ ko mooy leen du ngeen dem seeti seen doom ji ci lu nekk ba ñëwee Barsisa ne jinne ji ko doon dikkal moo ko rey suul naa ko fari mu ne waxut Iblis ne leen waxut dëgg de moom moo ko rey suul ko wax leen fu mu ko suul ak lépp bañ demee sulli gis ne waa ji ndekkat moo rey xale bi ñu jàpp ko pour rey ko bañ koy rey seytaane mu ne ko luy pexe mi mu ne ko maa la dugal ci lii maa la ci mën a génn weddil yàlla boo weddee yàlla rek ma xettali la kenn du la rey allahu akbar mu weddi yàlla ñu rey ko mu dee ci kéeféer bàkkaar yóbbee na ko ak kéeféer wallaahi ba pare ñu rey ko xam nga dundam neexoon na ku nit ñi fonkoon la mais léegi ñëpp jëppi nañ ko ba rey rek lañ koy def kenn dimbalewu ko lu ko yóbbee ci loolu bàkkaar moom la alquran wax ka matali cheytaan is qaala lil insaani kfur falammaa kafara qaala inni bari'un minka seytaane boobu mooy seytaane bu yàlla booloon ak Barsisa daf na ko weddil yàlla boo weddee yàlla ma dimbali la mu weddi yàlla mu ne ko man nag léegi dañ naa ci yow li ma soxla woon am naa ko waaw
man moom yow lii nga def sax man ñemewuma ko inni axaafullaah rabbal alamin allahu akbar. bàkkaar moo waral loolu kon bàkkaar danay waral nit sori yàlla gannaaw bu mu ko jegee comme Barsisa mujj na nekk xéeféer gannaaw bi nga xamee ne jege na yàlla jege na yàlla. bàkkaar danay waral lu bëri bokk na ci comme njaalo gi ma tudd nii ci bàkkaar yi yàlla gën a bañ la bokk bàkkaar yi nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñu moytuloo ci la bokk daan na wax ne bàyyiwuma sama gannaaw fitna bu gën a lu gën a nekk fitna ci kaw góor ñi du toll ni jigéen ne moytu leen ñaar moytu leen àdduna waaye moytu leen jigéen bëri na ñu yàqu loolu moo leen yàq ñàkk moytu jigéen yonentu nee na yéen jullit ñi moytu leen njaal juróom benn jikkoom ci pour wane bàkkaar boobu li muy indi ñett yi ci àdduna yeneen ñett yi ci àllaaxira ñett yi ci àdduna mooy njaaloo dafay waral ñàkk da nga gis nit koo xam ne lu mu wut du ko am lu mu jéem mu sotti mu du sotti lu mu yaakaar mu tas wallaay. fekk dafa sax si njaalo lu wér. mënul am ndax njaalo gi yonent nee na ba njaalo dafay waral ñàkk ñàkk nag ay façon la dinaa ci ñëw léegi njaalo dafay waral ñaaw xam nga olof dafay wax ne njaalo yi dafay waral gàtt fan ñett yi ci àdduna la day waral gaaw a dee ñàkk ñaaw loolu métti na de olof nee na ñaaw a gën dee mais njaalo ñaar yëpp lay boole ñaaw ak dee ñaaw gi mooy kanam gi du rafet nit ñi duñ ko bëgg saa yu ko xoolee ci kanam gi na jël lu ko neex mel nu ko neex mais nit ñi buñ ko xoolee duñ ko sopp du soppalu. waaw du am leeru kanam loolu mooy ñaaw ak njaalo te dafay ñàkk encore dafay gàtt fan loolu lu ko waral bàkkaar rek allahu akbar. bàkkaar yu benn ko ci gàtt fan ñàkk ba pare gaaw a dee ñett yi ci àllaaxira mooy yàlla daf koy mere du wax ak moom sa xarit boo sopp rek wala kilifa koo fonk rek bu la mere woon nga am problème lu wér wallaahi. yamal xiyaamat day ñëw rek yàlla mere ko ñaareel bi mooy daf koy régler bu métti demal tribunal attekat bi toog di atte nit ki ci façon bu métti bi da nga xam ne kon bu la yàlla atte àllaaxira ci façon bu métti dana doy waar lool waaw yàlla daf koy atte bu métti ba pare dugal ko safara yonent ne lii mooy juddoo ci njaalo kon loolu bàkkaar la boo xam ni boo xoolee li muy waral ci nit ki fitna la musiba la bàkkaar danay waral dund bu xat bu métti nit ki ñàkk du am dara borom bi subhaanahu wa taala jàngal nañu lu mel noonu ne bàkkaar dafay waral nit ki dundam xat mu mujj ñàkk du am dara ci ñaari histoire ci alxuraan benn bi mooy mbooloo mi nga xam ñaar ñi nga xam ne seen papa dafa génn àdduna ba leen seen baay nag xéeféer la kenn ki nekk julit kenn ki nekk xéeféer seen bàyyi fi juróom-ñetti junney dinaar la fi ba ñu seddoo ku nekk am 4 junney dinaar xéeféer bi jël xaalisam ndax àdduna rek la xam jënd ci suuf mbokkam mi julit jël xaalis bi moom it junney dinaar bi dem saraxa ko ne ko yàlla sama mbokk mi jënd na suufam àddina man jënd naa suufam alaxira jënd naa si yow suuf ci aljana kooku tabax mu jël beneen junne dinaar bi saraxa ne yàlla sama mbokk mi tabax na waaye man tabax naa kër ci aljana kooku jëmbat ay garab mbokk mi jël junne dinaar ne yàlla sama mbokk mi jëmbat na ay garab ci àddina man jëmbat naa ay garab ci alaxira kooku daal di jënd ay jaam ay liggéeykat moom mu jël junne dinaar bi ko dese saraxe ne yàlla sama mbokk mi jënd na ay jaam ak liggéeykat waaye man jënd naa ay jaam ci àllaaxira ay liggéeykat ci àllaaxira mu jeexal tàkk bis ñëw mu ñàkk amul dara parce que saraxe na li mu am lépp dem ci mbokk mi pour mu dimbale ko mu ne ko an sa xaalis ba mu wax ko ni mu ko defee mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko jugal fii man du mën a dimbalee dara yow amoo xel demal xaar aljana googu ngay xaar te sax aljana bu àllaaxira gi ngay wax noonu bu fekkee am na bu ñëwee man maa lay ëppale ni ma la ëppalee ci àddina rek noonu laa lay ëppalee ana aksaru minka maalan wa a'zu nafaran gis nga maa la ëpp alal gën laa tedd ay affaire ñi may teewal duñ la dikka mbokk mi ne ko akafarta billazi xalaqaka min turaab ndax da ngay weddi yàlla mi la bind ci suuf
def la ba nga nekk nit jëlee la ci toq mën yu ba nga mel nii mu joxal lépp ndax da nga koy weddi gëmut bu ko defee mbokk mi ne ko boo duggoon sa tool bi nga sant yàlla wax macha allah laa quwwata illaa billah moom mooy gën ci yow parce que lam jëmbat yàlla daf ko def mu nekk ay garab yu naat am ay gàncax si suuf kiltal jannatayni aatat ukulaha tool bu nekk rek meññeet yi dafa mat sëkk dara wàññiwu ko ci wa fajjarnaa xilaalahuma nahara dex yi commencé daw ci biir tool bi wa kaana lahu samarun mu am meññet fa qaala li saaxibi wa yuxaawiru ana aksaru minka maalan wa a'zu nafaran mu wax mbokk mi ne ko yow maa la gën a tedd maa la ëpp alal mbokk mi ne ko walaw laa is daxalta jannataka qulta ma sha allahu la quwata illa billahi in tarani ana aqalla minka maalan wa waladan fa asa rabbi an yutiyani xayran min jannatik boo jàppee ne yaa ma ëpp alal ak doom man yàlla mën na maa jox lu gën sa tool yi yow sa tool yi yàlla mujj xalak ko rek mu mujj yàqu ah ci noonu bis ñëw rek mu ñëw yàlla yàq meññetam yeeg alalam ngeeg lépp yàqu faas baa yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya xaawiyatun ala urushiha mu commencé compte nag ndax fere na ci alal ju bëri te lépp daanu na wa yaqul yaa laytani lam ushrik bi rabbi ahada yellanti koon du ma bokkaale sama borom mujj na ñàkk alalam jum doon puugare woo ndax lan ndax moo yàlla wala dimbale mbokkam dimbalewul ko ba pare di puugarewu ci kawam xemut foofu gëmutu sax alaxira ndax alal jim gis yàlla mujj yàq alalam kon mooy yàlla danay waral ñàkk am na beneen histoire it boo xam ni noonu la demee dafa am kilifa gu baaxoon goo xam ni bu bayaan ba mu ñor daan jël lim ci soxla li des mu jox ko njaboot miskin yi ñi ñàkk bis ñëw mu génn àdduna doom yi dajaloo naa li doon suñ bàyyi def mënuñ ko de ñun miskin yi bu ñu leen jox dara nañ xëy suba teel dem góobi suñ tool bi jël lépp dem balaa miskin yi di ñëw xañ nañ miskin yi seen àq ñoom it bañ xëyee suba teel dem fekk tool bi yàlla xalak yëpp yàq lépp dara di sut ah ñu ne ñun dañoo jaawale fii du tool bi ñooy leen déedéet fii mooy tool bi wallaay lañ xañ miskin yi seen àq moo tax yàlla xañ ñu ñun tamit suñu àq ka gën si ñoom ne alam aqul lakum lawlaa tusabbihun waxoon naa leen ngeen delloo njukkal yàlla sant ko ñoom it ñu tuub yàlla dimbali leen may at leen lu gën seen tool bi parce que tuub nañ ragal nañ yàlla kon bàkkaar danay waral nit ki lam amoon ci wërsëg mu ñàkk ko bal sax wërsëg bu war a ñëw bàkkaar danay waral ni mu war a ñëwee du normal nga waroon am ay milliards yàlla del ko jox par 500 par 1000 francs par 100 francs nga xam ne nii yow xaalis bi yëpp ñëw na sa loxo waaye dara mënu dajee sa loxo mënu ci def dara ndax bàkkaar yu bëri moom la xadis bu wax ne inna rajula la yuhramu bi rizqi bi zanbi yusibuhu nit yàlla dana ko xañ wërsëg ndax bàkkaar bi nga xam ni mu ngi koy def li nga xam ne bàkkaar mu koy waral sëñ bi bëri na defe naa ne li ñu wax bëri na ma tëjee ko benn rek mooy zaharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas yàlla ne mboolem yàqu-yàqu yu ngeen gis ci kaw suuf li nit ñuy def ci bàkkaar rek ko waral li yuziqum ba'da allazi amilu dama leen bëgg a mosal lenn ca lañ def yàlla dafa baax de waaye bu fekkoon ku nekk la nga def ci bàkkaar fay na la ko kenn du am jàmm kon li ñuy tënk mooy nit bu amee naqar na xoolaat boppam boo amee jafe-jafe na xoolaat boppam bu wutee dara mu të na xoolaat boppam boo amee fitna ci njabootam na xoolaat boppam mais bu ragalee yàlla góorgóorlu ci topp ko jëf ndigal yi bàyyi tere yi moytu bàkkaar yi du am benn problème ci àdduna ak ci àllaaxira boo wëttulee yàlla diineem ji mu wëttul la say aajo wëttul la sa yaram wëttul la sa njaboot ak sa alal ba fitna du ci dal waaye bu la fitna dalee rek ci yow la moo tax bu kenn tuumaal kenn yàlla mën naa jaarale mbir ci keneen waaye du kook de sa bakkaar moo tax loolu dal la kon nañ góorgóorlu ci raxas bakkaar yi ci jéem a def ndigal yi bàyyi tere yi incha allah rabbi buñ ko defee duñu am benn problème buñ ko deful nag problème bu ne mën naa dal suñ kaw macha allah kon al oustaz comme ni ngeen ko déggee mbokk internet ñi seetaan biir réew mi bitim réew ni ko oustaz expliqué macha allah muy lu leer waxal na la cause bi tax yow jullit bi ngay faral di am bàkkaar waaye boo jógee ci cause tamit wax na la solution bi ngay def ngir bàkkaar boobu ngay def jamono ju nekk nga mën kaa moytu
kon nag defe naa jamono ju nekk rek macha allah borom xam-xam yi ñu ngi wax waaye nag nit ñi dafa mel ni xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa moom moo leen di dal boobu jamono ju nekk rek waaye ñuy faral di góorgóorlu rek ci li nga xamante ne mooy def ndigal yi comme ni ko oustaz daanale mooy def ndigal yi bàyyi tere yi incha allah bu ñu defee lu mel noonu rek suñu borom incha allah dinañu may tawfiq بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء